fa tabarakallahu comme mbokk yi tey yéen a ngi ànd ak seen mbokk imam Abdoulaye Khoule ci les 5 minutes de imam Abdoulaye Khoule. aay bi nga xamante ne moom la ñuy jël nag muy alam ya'ni lillazina amanu an taxsaa qulubuhum li zikrillah. imam Abdullah lan moo tax suñu borom jékki-jékki rek daal ni alam ya'ni lillazina amanu an taxsaa qulubuhum li zikrillah. bismillah. tabarakallahu xaaji Muhammad, suñu borom dafa bari yërmande si ab jullit rawatina xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax boo xoolee aaya bi am na aaya yu ko jiitu yoo xam ne yàlla day misaal xolu doomu aadama nee na xolu doomu aadama am na si ñoo xam ne seeni xol dafa mel ni ay doj wala sax doj gën kaa nooy ndax yenn sax di nga gis doj mu bàyyi ko sa kaw daanu ngir ragal yàlla wala sax mu jékki-jékki xar ndox génn te lépp luy xar ndox génn jàppal ni loolu nooy na. mu ne sax am na suy xolu doomu aadama yoo xamante ne bii duñu dégg ak waare duñu seen xol yi nooyul te dafa wow topp gi nga xam ne topp nañ ko seytaane ba gëlëm te yàlla bu sañoon jaamam yëpp ay tegu si yoon moo tax yonent bi dafa musa bëgg jaam yi tegu si yoon musa am ñeewante si aw xeetam. yàlla xool mel ne dafa xoolu yërmande aw jullit ñi diggal leen aaya bi ne waa dama leen di wax alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah. yàlla ni dama leen di laaj alam ya'ni comme que dem ngeen bëggalam topp cheytaane di def loola neex waa ndax jotul si ñan lilladina ñel gaañ nga xam ni amanu ñoo gëm an taxshaa si bu ragalee qulubuhum seen xol yi li dikrillahi ngir tudd gi ñu tudd yàlla. yàlla ni ndax dafa jotul si yéen ñi gëm yàlla comme que dem ngeen ba xamatul foo leen jëm ndax jotul si yéen boo leen déggate ñu tudd yàlla seen xol yi tiit ragal ngeen dellu ginnaaw jajju bàyyi lu bon li ngeen di def te def lu baax ndax lu bon yi yàgg ngeen si waaw. wama nazala ak li nga xam ne wàcce nañ ko ñun yàlla minal xaq si dëgg ndax jotul seen xol yi tiit si loolu ndax jotul seen xol yi tiit ngeen tiit si yàlla wala ngeen tiit si bu ñu déggee yàlla maanaam si bu ñu tuddee yàlla ak tiit tamit si li nga xamante ne bi moom la yàlla wàcce. mu ne yéen jullit ñi wala yakunu bu ñu nekk kalladina niki gaa ñi nga xam ne utul kitaaba yéen a ngi toppoo ahlul kitaab te bëgguma ngeen mel ni ñoom te mooy yahud ak nasaraan te yahud fa mu lay jëmale baaxul nasaraan fa mu leen di jëmale baaxul. kon bu leen mel ni ahlul kitab min qablu sa la njëkk waaw ndax ñoom kat fa taala alayhimul amadu ñoom de seen dikk yàggoon na lool waaw seen dikk fii si àdduna yàggoon na lool ñu dem ba fa xasat daal di wow qulubuhum seen xol yi waaw ndax ab yahud xolam nooyul ab nasaraan xolam nooyul waaw. kon yéen jullit ñi bu leen fexe ba mel ñooñu jàjju leen taragal yàlla ndax ñu bëri si nasaraan yi ngeen di topp ak ñu bëri si jullit yahud yi ngeen di topp bëgg nañoo génne seen pas-pasu ngëm yàlla gëmloo leen leneen lu dul yàlla gëmloo leen li nga xamante ne bi moo xew si àdduna te mooy ay tukki ay alal yu mel noonu te loolu du mbiru jullit saa bu ñëwee si àdduna lépp lu mu am ak lu mu néew si alal na jàpp ni bénéfice la ndax kat roy waaye mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi muy dund si àdduna ku nekk xam na ni mu dem dundee. jibril wàcc na ni ko al aqsa bayna ñaari doj yi tim Makka yàlla nee na bu la neexee léegi mu def ko wurus ak xaalis teewul nga nekk buur si àdduna nekk yonent te sa cër sa yàlla du wàññiku. jibril sëgg maanaam yonent bi sëgg ba si yàgg mu siggi nii na ma yàlla bàyyi ma nekk jaam rek tey ma am sant yàlla suba ma ñàkk muñ ndax loolu mooy yëfi jullit. moo tax képp koo xamante ne bi alal mi ngi lay tiital pouvoir mi ngi lay tiital àdduna mi ngi lay tiital na nga jàpp ni bokk goo si njabootu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam Abdullah kon moo nekkoon seen émission tey ngeen koy xaar chaque jour incha allah dina ñëw yal na yàlla borom bi defal ñu tawfiq taysiir defal ñu saadatud daarayni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.